waaw a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim dañuy sant yàlla jur ci Yonent bi di ñaanal suñu waajur bu jiitu yàlla yërëm ko xëy ko àjjana ak bépp waajur bu jiitu di ñaanal suñu yaay bu des yàlla may ko gudd fan ak wér bàyyi ko suñu kanam ak waajur yëpp ñi fi des ba njaboot gi yéen a ngi am ci moom yàlla dimbale ñu mottali ko di nuyu nag Grand Aziz comme ni nga ko waxee fans yi kenn amul seen fay ñooy fii depuis ci suba ñii fi la ñu déggee ñii fi la ñu aje ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ñi fi nekk ak ñi fi nekkul même ñi nekk ci diaspora bi ak ñu nekk sur région bi yëpp di nuyu tamit suñu mbokk journaliste yi reporter yi preneur de son yi caméraman yëpp ñoo leen nuyu di nuyu force de l'ordre yi tamit bu baax a baax a baax di nuyu suma tambour major monsieur di nuyu Mbaye Loum la défense vraiment kontaan nañ bu baax di nuyu xarit yi am ni jàmm yi écurie Parcelles yëpp ku lim da ngay jum mais mbër yëpp a ngi fi ñi ci am combat yëpp maa ngi leen di ñaanal yàlla mu may leen ndam ñoom ndam le 24 ñi ci amul combat yàlla may leen combat te ñu am ci ndam incha allah ñu dugg ci waxtaan lii dafa métti tey bu ñu xewlee kenn ci dëkkandoo yi du am jàmm ndax nit ñi ak biru yi ñu ngi leen di masawu baax a baax a baax di wax leen ñoom it ñu yokku ñaan yi yàlla may ñu ndam incha allah. amiin waay. Non, deux micros, il y a deux micros. Où est le micro? waaw jërëjëf ñu ngi lay nuyu bu baax mbokk yi ñu ngi nuyu waa Parcelles yëpp di nuyu réew mi di nuyu biti réew mbokk yi bisu le 24 novembre bis bu mag la ci wàllu lamb ñuy ñaan jàmm yal nañ ko fekke yal nañ ko tal buñ ko talee it yal nañ ko fekkee te buñ ko fekkee it yal na ci yàlla def jàmm ba képp koy doomu réew mi boo ñëwee ci stade bi fekk fa jàmm te ñibbi si jàmm parce que jàmm moo xew ci réew mi moom la ñuy sàkku Modou Lo ñu ngi lay nuyu bu baax yaakaar naa ni coow li bari na Siteu wax na ca Tonwaar démb tey nga fas yéene wax ak la presse wax ak réew mi ci sa diggante Siteu le 24 novembre coow li bari ñii ne Siteu amul sens ci combat bi ñii ne Modou Lo moo dàq bëri ñii ne Modou Lo moo ëpp doole ñii ne Modou Lo moo gën a taxaw physiquement ndax loolu yow Modou Lo da nga koy confirmer wala doo ko confirmer ndax loolu da nga koy confirmer tey Sénégalais yëpp dégg ko yaa mën yaa bu doole yaa gën a taxaw physiquement yaa dàq bëri ndax da nga koy confirmer wala loolu da nga koy bàyyi chroniqueur. waaw am na li nga xam ne moom waxu supporter yi la wala ni nga ko waxee chroniqueur man moom dina yàlla xam naa sama bopp bu baax a baax te ñii toog di xool muy xam làmb yëpp xam nañu ñun duñu xeeb bis bu ñëw dañ ciy def fulla fayda ak jom ba tax na lépp lu ñu war suñu entraînement suñu préparation nekk nañ ci dañu ñaan yàlla rek bu may ñu tal ak fekke ba la 24 lu ñu liggéey ñu war ko ko incha allah. ñu gis ni combat bi moom nga gën a préparé sax moom nga gën a préparé que sa diggante ak Boy Niang ak Ama Baldé ci lu ñu gis ci d'après léegi rumeur yi nga xamante ni jot nañ ko ci réew mi lan moo waral loolu Siteu da nga gis ni dafa dangereux wala Siteu wala fit wi dafa mën comme li gars yi naan fitam lu ko bëtam may fitam du ko ko xañ moo tax Modou dem préparé wu carrément ci biir combat bi. waaw ñun lamb bu mënti am parce que lamb la ñu def métier du ñu xeeb benn bis ba tax na bis bi ak bis yu ñu romb moom la ñu yemale dañ ciy def suñu ngor ak suñu jom man li may wax chaque fois rek foo sax bëgguma ñàkk waxuma la nag lamb xare la ñëpp di xaar muy say soppe muy say bañ ba tax na lépp lu war ci lamb ji def nañ ko def nañ lu ñu war a def suñuy mbokk suñu staff di leen yàlla may ñu ndam la 24. est-ce que Siteu bu xeex ak yow est-ce que Siteu bu xeex ak yow di nga ko fekk ci xeex bi wala bu xeex ak yow da nga koy bàyyi xeex bi ñàkk ko jëm koo jàpp ñëw ak moom ci bëri bi. xam nga ay mbokkam xam naa duñ ko conseillé bu xeex ak man parce que naar kenn du ko woo ci nguurum soow waaw mais li ñu mujjee wax rek maa ngi moom. fàttali mu dëggal waaw lu tax loolu. question soo paree dañuy question. xeex ak Modou xarañ bi. jarul di wax ñëpp xam nga yow mi xam nga. non kay xam nga dara danga ne ay mbokkam duñ ko dëggal mu xeex ak man. dama ne lan moo tax nga wax loolu Modou Lo. waaw parce que ay mbokkam xam nañ ma bu baax a baax ay mbokkam xam nañ ma bu baax a baax ragal naa su taxawee ne day xeex ak man
dina def bëgget génn saako yi. jërëjëf gars yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar Modou maa ngi leen di nuyu bu baax di leen masawu coono bu baax di masawu mboolem ku fi teew gars yi liggéey bi metti na trop. sama première question Modou mooy adversaire bi ngay bëreel di Siteu dafa min secteur bi diggante Parcelles ak Grand Yoff ak Grand Médine dugg na fi ñeenti combat am fi ñeenti ndam daan na fi sama ak Pape Mor Lo daan fi sama ak Sos ak Papa Sow Sarko cette fois-ci. mais yooyu yëpp jarul nga yëg fii mooy frontière bi. fii ay terre la incha allah. bu ko jéemee doon pour dina am incha allah. ok dañu dégg Siteu ci biir ay waxam mu ne teg fi roi bi wala ma dagg bopp bi boo bañee dama lay rey. wax ju xoromu la loolu wax ju xoromu la kenn du jàkkaarloo Modou Lo naan ko da ngay dagg bopp bi. mais dama koy ñaan rek di ko fàttali. waaw ni mu doon waxee keroog bu ñëwee la 24 na ko jëfee muy la dëggal boppam loolu rek laa koy ñaan incha allah. fenn laay jeexal ak yow mu mel ni daf laa ñime jàkkaarloo yow ne la maa la mën fuuf lu la góor mësul wax ba pare ne la loo bañ mu yëg si bul ko jàppal bis maa la mën fuuf loo bañ mu yëg si bul ko jàppal bis. maa la moom fuuf moom koy wax jàkkaarloowul ak man de xanaa ci télé mais faa physiquement jàkkaarloowul ak man. góor mu dama ko wax ay distance mais buñ taxawee dina ko rëcc incha allah. jërëjëf Modou Lo ñu ngi lay nuyu di la masawu ku gis ni ngay waxee sax xam ni teg ay coono ndax préparation moo mel noonu di féliciter ñi nga xam ne organisé li nga xam ne moom mooy ëppal test bi donte li bëgg lépp à 100% mën tam ne maintenant di réussir ko à 90% parce que nit def mu mat yàlla rek moo ko mën. ma am ñaari question bi des mooy Modou Lo dañu gis ni sa combat ak Siteu au début dañ ne woon amul danger da ngeen a combine ñaan da ngeen a rusante ñu dem ba ci biir doon nañ changé Siteu di wax ngay wax lan moo war a communication boobu changé seen diggante ci lan la. ah non dafa lekk avance ma lekk avance faaw ñu waxante jëluñu avance pour raayante wala pour ay neexalante dañu jël avance pour def signature yu saf ñu bëre. mais pas ay jël avance de ko doxee du ma ko jëfee parce que su ma ko bàyyi woon xel kon dinaa yolomal mais li ma nekkoon démb tey laa ci gën a nekk ba tax na loolu waxu ni kii les chroniqueurs la mais li mooy xaar man xam naa ko te incha allah yàlla dina ci defal ndam bu soobee. li ci bëri ci expert lamb yi gis ni Modou Lo dafa yokk maa. poids bu mësul yokk ci biir combat bi ndax loolu arrangé na la wala. waaw man poids solo lu ci lamb bëri naa ko poids bu ne poids lu poids la daanaka sax ñi may bëri yëpp ñoo may ëpp d'habitude ba tax da ay poids bu mu yokk ak yëpp mu dérange. Modou Lo Siteu ay qualité yi mu yor ndax am na benn qualité bu Siteu yor bu muy métti ci moom. non non comme ni may wax rek mbër am na ay mënit am na ay faiblesse xam nga ba tax na lépp ñun lu ñu war a jàngee sax bi jàng nañ ko ci gën ma dara di ma soxla ci wàllu si mais def leen pare rek jox jigéen ñi tuuti ñoom ayca jërë ngeen jëf maa ngi leen di nuyu bu baax cause bu Sénégal Info la champion ñu ngi lay nuyu bu baax a baax dañu gis mystiquement lépp loo xamante ni lamb mi ngi ko laaj Siteu moo ngi si ñu gis Modou Lo dafa waxoon ne croix rouge ci mystique mais gis nañ saa Touba ak yi muy génn démb ñu dégg ko fi nga xam ne mooy John Waar est-ce que mën nañu xaar Modou Lo mystiquement mu ñëwaat am déet merci. moo tax loolu moom boo ko laajoon ñoom ñu koy def mu gën a neex parce que man loolu du sama domaine man ci entraînement yi laa nekk ak récupération yi ba tax na am na li nga xam ne ñoom moo koy laaj mu gën a neex. Modou ñu ngi lay nuyu di nuyu ñi fi nekk ñëpp. li ñu lay laaj mooy gis nañ combat bi Modou Lo par rapport ak Modou Lo bi laa gis donte am na différence te combat bi gën a relax gis nañ Modou boo xamante ni macha allah taw kenn Modou boo xamante ni tout le temps yaa ngi koy gis la preuve en est que bëgg dem gis nañ benn produit boo xamante ni am na que ni yaa ngi ci daara yi ñu def social ñu dégg nit ki xam te ne ñoom ñooy tànkinaay ñu def social boobu noonu ay sarax yooyu la yóbbu ci daara yi. ah loolu mooy li may wax rek am na li nga xam ne moom waxu kuy siisu la ma nekk daara lu yàgg la lu may def te kenn xamu ko mais nag des fois yenn yi fësal ko ndax ñi ko mënti defuñu ko di ci roy loolu moo tax ñu def mais aw ma sarax bu may yóbbu ci daara loolu lay lancé li may def dama ko def te yàlla tax yéene moo ci sax yéen tax dama ko yéene def ko te yàlla tax kese. beneen bi mooy. dëgg leen micro.
demal Fatma demal. comme li nga wax tamit am na li nga wax li nga xam ni tontu ma ci mooy comme combat bi dama ci relax da nga may gis fi non man dama mës a relax ci combat yëpp amaana ni ñoo bàyyi mais man combat yëpp dama ci relax amul lu may daw amul lu may nëbb fu ma war a dem laay dem fu ma war a dem mu dee suma tànk mais combat yëpp laa yemale. Bale ñu rek ñu yeggali tuuti léegi dina incha allah. beneen bi mooy dañuy dégg ñu ne pour mu réussir pour mu Modou Lo il faut mu teewal ko bu métti ndax gis nañ ni fi nga génn ñëpp macha allah Modou ak li muy def li muy attaqué bu may xale ñu ne ñoom ñëpp ne pour mu réussir ci Modou Lo il faut mu may ko lu xotte est-ce que loolu tamit yaa ngi koy jël félicité Modou Lo waaye mu may ko lu métti métti pour mu mën a réussir bu Ama Baldé réussir ak ki nga xam ne moom mooy Boy Niang. xanaa dañuy daje mais góor moom du ñëw pour teg lu métti ma koy bàyyi déedéet lu métti kay buñ koy teg moom lañ koy teg incha allah te gëm naa ne jour maa koy teg lu métti daan ko incha allah. waaw salaamaaleykum sant Parcelles képp laay nuyu parce que amul ku may bàyyi bi ma fi ñëwee gis naa niñ jàppee xamalo mais yal na leen yàlla dooleel si yoon bi ma doon ñëw parce que loolu dafa nekk sama xol parce que nit chaque jour nga dem benn koñ daj fa coono mais da ngay dem beneen koñ doo fa daj benn coono te dëgg neexul ki la suturaal rek moo la yiir mais kii moom dina xam ne ni moom am nay question parce que ale boo gis am na lu waaw première question bi ma koy njëkk a laaj mooy est-ce que xam nga ni bàyyi nga xel ni Sa Touba jël na risque bu mag première question waaw. laaj ko mu tontu ba pare. qui risque rien. n'aura rien. c'est la vie soo bëggee dara faaw nga def dara. maa la wax loolu. yéen a ko jàpp risque loolu gaw ma ni risque la. gis nga Sénégal fii amul kenn ku fi moom dara man mii Parcelles sama papa kër la fi am. frontière bi xanaa ci buntu kër gi lay am. daa war a leer mais mënu ma tere. waaw ku dugg Parcelles wala ku dugg feneen. waaw lamb la ñuy def ku ci nekk ni ko sentiré yegee ko nañ la bàyyi nga defee ko parce que ku ci nekk sa liggéey ngay def. gis nga ku wóolu li ngay def am na loo xam ne doo ko sax bàyyi xel ku wóolu li ngay def muy entraînement yi teg ko ci yoon am loo xam ne doo ko sax bàyyi xel man foofu laa taxaw man loolu laa gëm dama gëm yàlla mu may may ndam sama bi nag mooy liggéey entraînement te maa ngi ci suba ngoon guddeeg bëccëg mais le reste yëpp ay branche la rek yu nekk ci làmb vraiment. waaw beneen question bi si des mooy adversaire bi biñ koy indi dañ koo xeeboon mais bi mu jegesee dañ koo naw beneen bi si des mooy xeex lañ ko ñëpp digal na ko boo mënta xeex ak Modou Lo mënoo ko daan ma ne ko xamoo ki ngay war a xeexal ndax indaale nga say matuwaay yëpp parce que Modou ku yóbbuwul say matuwaay si xeex yóbbu na la ardo te boo ñëwee beneen changement lay doon yow pare nga pour samp jagaar yi bu wootee si xeex bi da nga koy éliminer si xeex. jarul may tontu yow tontul nga ma dèjà. waaw question bi yow tontul nga ma ko dèjà. ñëwal parce que wax nga ko ne est-ce que yow sañ nga xeex ak Modou Lo man li may wax chaque fois lamb moom laa am fulla fayda ak jom lépp lu ma am dama koy def ci géew bi te benn tàkkusaan la ñeewu ma gàcce ñi may àndal ñeewuñ beneen question rek moo si des gëm nga ni moom moo fa teg jeexal mais yow yaa fa teg dese loo koy wax si loolu da ngay dolliwaat cere mais li ma ko tontoon rek waaw teg jeexal lu muy teg yëpp di sa làmb ja amu ko dara incha allah. kon gars yi su fekkee wax nga Modou. jërëjëf Lambaloo Modou maa ngi lay nuyu di nuyu ñi ñuy seetaan yëpp
Modou dama bëgg a ñëw tuuti rek ci aspect technique ndax ku ne xam na ne Siteu jàkkaarloo ngeen yéen ñaar mu yëkkati kàddu jëmale ko ci yow ne la ko arbitre ay prix waaw ba dellu si waat voilà yaa ngi déglu ngeen ma ne dama bëgg a ñëw tuuti rek ci question ci wàllu technique ndax sa adversaire bi di Siteu dafa yëkkati ay kàddu jëmale ko ci yow mooy képp koo xamante ne maa la sut ci làmb maa la mën te loolu lu mu gëm la est-ce que tey une fois nee na nga une fois arbitre ne prix nga daw dugg ci tànkam da lay suruxal comme fi mu jaarale say loolu loo ci mën bu ñeneen ñi jaar foofu laa jaar tamit loolu moom xalaatam la wax mais man ñu bari ñu ma bëri ñoo ma sut mi ngi nii taxaw te yàlla defal na ma si sutura moo tax ay problème bu jóg yooyu noonu fii parcelle am na lépp tay bu dee macha allah aw ma lu may sóor ci loolu. macha allah léegi beneen bi. ba pare damay dégg ñu koy woowee yal mbin yal mbin mooy borom kër. mais nee leen ko. yal saxle ak gara mooy borom dëkk yu ñëw na. yal mbin borom kër mais yal saxle mooy borom réew mi. te borom réew mi mooy borom kër. yirif borom quartier yirif borom gox yaa borom dëgg bi loolu nee na mooy yirif waa jàmm macha allah mu ñëwaat ci beneen bi mooy Modou saa yooyu bëree ak pied droit sa nooy neex lay doon combat bi ñu bëgg a xam Modou une fois arbitre na prime da ngay buur wutali Siteu xeex ak moom wala da ngaa fas yéene bëre ak Siteu lan nga mën a wax say supporter jërëjëf. waaw mais nag xam nga kenn du dem guerre daal ngànnaay yi lay yóbbu tamit kon tax li ñuy liggéey daal ñoo ngi ci liggéey staff bi di xaar bis ba incha allah ñu jaar fañ doon jaar xam nga ñëw indi ko parce que incha allah. mais mënuñu toog fii te gërëmuñu ñu war fii taaru muy comité d' organisation bi ñuy organiser open press bi maa ngi leen di remercier bu baax a baax parce que lu rafet fii lu taaru fii ñoom la comité d' organisation open press bi. vraiment maa leen nuyu bu baax grand Aziz Diagne jiite ko muy seen mbokku journaliste tamit vraiment kontaan ci ñoom bu baax wala Rose tamit convoi la ñu def indi ma fii ba parcelle def ay quad indi ma ba parcelle macha allah Rose lu ko jëmee Lac Rose ñàgg pël ñàgg wolof yëpp maa leen di remercier 100% parcelle bi di nuyu tamit Eric Fabou parce que moo fi installé yi muy écran yi ak podium bi ñu ngi remercier bu baax di remercier waa Jàmbaar production waa mairie parcelle bi tamit ñu ngi leen di remercier bu baax di nuyu force de défense et de sécurité bi mais surtout Modou supporter non day nuyu mention spéciale ak ñoom supporter day nuyu sant bu baax a baax Modou maa ngi lay ziar maa ngi fay alaaj baam nga jàmm alhamdulilah c'est que li ma lay laaj mooy man damay ñëw ci côté boo xam ne dama gis ne daa mel ni da ngeen doon xëccoo man ci li ma xam muy côté séeréer si surtout ndox mi parce que ba ma gisee laay nangaan ci sa côté gis yeneen ni séeréer yoo xam ne xam naa leen ma am ñu ma laaj ñoo xam ne ñu ngi dëkk ci côté ci biir île yi ñooñu mel ni am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci sa côté mais moom ci ay waxam dafa mel ni foofu yow amuloo fa dara ci côté séeréer si rawatina ndox mi Modou ndax moo Siteu ci séeréer si kan moo fa nekk numéro 1. xamul lañ ko jox day fekk amoo mais man foofu maa ko fa jiitu laay mi nga gis maag moom bu tey regroupement équipe nationale lañ nekkoon depuis xam nga 2006 xaw ma 2007 ba yàlla dogal mu tuddee su ma yaay ñoom ini foofu fu ma fa xamul wala fu ma fa demul bariwul ba tax na dama bokk foofu dañ may yow may occasion rek ma profiter remercier wala waa île bi di ko commencé ci ndànk sàmm ndànkoon campement ñoo joor